me not sure my cake. Sitting at my back, I go in. Sitting for Lucoso, like my cake. C'est un endo, mon nek nek, l'homme de feuillet n'yobari, ni n'yop d'adi mabondo, juktahou, grand théâtre pour tocle, pour cet an spectacle, ou ni n'y de n'yo juktahou, pape, ou baisser une salle ou l'outil duplou, ak nanga hamni, mon mot d'angouma du public de am, tchalanga don def. Wow, hamganak talibé serin touala, krachi dolly mewa daru salam, donc lolo waral, mou bis bourri bing, hamne, c'est mon premier bisle, tenit ken amoulou se bis. Ah, ma jital nak ginaaw bima santé yalla yonti bi sante samay wajur ma way serigne saliw way samay sama serigne serigne cheikh anta mbake borom darou salam lolou tax mu ubé serigne saliw ni nit ñi ni la nit ñi dabé ken togul ba morceau bi yépp daw ñepp morceau bi ken togul ñepp juk taxaw lolou lan la def wa mais grand bégué lañu wax c'est le grand bégué c'est le bégué na xol yépp sédd donc lolou waral suñu fans yi ñom ñepp juk bégué bégué jour bobu vraiment lolit ma ci contane lol ndax xam nga bo nekk ci scène di way public bi moy sa dolé public bi boy way bu nu joggé rek yow aussi da ngay excité donc kérok dal Boubacar c'est le grand bégué lañu waxon ñep bégué nañu dafa am ben morceau bo xamni mo topone ci Serigne Saliw ñu tuddé ko Sadio morceau bobu ñu gis la nga def ci ay envolé lyrique yu doy war ay envolé lyrique yo xamni ñun sax daf ñu jaxalone ñun nga xamni ñi ngi la doon sétane doon la xol nga nekk ci à l'aise fu nek nga tourner fa fu nek nga dem fa nu la neex nga waye ko ñu sétane ko te delu ci wat Naila,
Sadio, Jege Marlo, Udeko, Fosore, Sore. Thank you.
comme tu vas à Napoléon. Giringoni ma lope samba. Kulimi ki singina. Adumbay. Wonalo. Ndaysane pap morceau bobu tudu Sadio di ben morceau bo xamni gis nañ la ning ci démé bi morceau moy ban ak lan moy présence morceau bi ci bir li nga xamni mom modi spectacle bi waw Sadio xam nga dama ko way pour sensibiliser jigen ni sunu sœur yi ndax jigen yalla ko sutural jigen yalla ko téral Sadio ndiegem mar la won bo xamné dafa juggé manam ci all ba ci dëkk ba ñak yaayam ñak papam bëgg ñëw nak tedd donc bimu ñëwé fi mu dal baxul donc pour lutter contre la prostitution lolo war tax ñu way Sadio donc mo koy sargalé bép jigen rawati na nak jigeni Sénégal ndax jigeni Sénégal ku leen xam xamné dañoo am jom dañoo fonku seen bop té nak dañoo nango liggéey bëgg lu bax ndax fo dem ci aduna dañuy représenter dignement seen réew muy Sénégal lolo waral ma def morceau bobu tuddé ko nak Sadio mais pap kérok li xalé yi jigen yi sañsé li xalé yi jigen yi coiffure li xalé yi jigen yi maquillage est-ce que yow gis nga ko ci bir spectacle waw gis na len d'ailleurs ma len di nak féliciter di len remercier ndax xam nga woté ñu wuy ci le dafa neex trop ci xol donc kérok sama mbékté mënuma ko won sax xayma ndax lepp luy sañsé xalé yi def nañ ko waxuma la sax Sénégal mais amna ño xamné dañu jël vol dem ba Europe ñi dem ba Dubaï pour jënd ay sañsé uniquement pour grand bégué bi donc vraiment jigéni Sénégal jaarama yeen merci beaucoup di len xamal nak né kérok moy premier numéro bi man ak yeen dañu signé ben pacte at mu jot bu sobé yalla grand bégué mom xolal faaw mu am inshallah inshallah yalla ko yalla motali ndax te tay pap diouf neena dafa jappante ak jigenu senegal jappante bo xamni dotul deñ nga daldi ñew ci challenger challenger ci bir salle bi nit ñi daldi andando ñom ñep nanguko japp ko ñu xol challenger te delu suwat ci bir spectacle bi nak bi yon pap diouf challenger yes am lo lo ci Challenger ko di ko sama no di wow ni challenger challenger dik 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 no wa wo yi dik no wa yalla bur bi mo la sak indi lo ci aduna digal na ko jamu ba fof ni tay ngay tay digal nga liggey ba fof ni do do tay wow ni challenger challenger dik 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 no wa wo yi dik no wa Come on, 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 come on
challenger. Sous-titrage Société Radio-Canada.
Mama America sa ñu way la Pap sa guru bi Yalla leer ni du may Touba Pap sa guru bi Yalla me le guru mo Michael Ana soppé papa Djoufi Oh ko koy giref sugu Hey yaay borom America giref sugu baxna Yaay amna la fa xew man dina ko wax challenger yene bi ci xolam li nga xamni mom mo nek ci bir xolam dafa def melni lolou la wax waye pap diouf dafa melni yaangi daw res ki nga xamni mom modi waju bax joju ñu gën ko ragné ci manam spectacle boy def pap mu nek sawet loy def mu and ci ak yow pap ñew ne ñi bëgg pap diouf pap au bercy ma gis nga daw res waaw lu waral lolou non mais daw ma res d'abord dama koy remercier papa ndjay sama rak la sama diam la ay mbokk lañu mu am nak yene ju mag ci man ak sama fans yi donc dañu am sen yene man aussi manelen telna effectivement xam nañ nak telna ndax aduna kenn du bourlé ay étape donc man dama am staff bu yu liggéey nek sama ginnaw dima won yoon wi dima coacher donc lu jot rek day yombu projet bi grand bégué la won grand théâtre def nañ ko alhamdoulillah yalla defal nañ ci sutura donc dañuy xolal benen projet mais bercy mom telna waaw mais pap d'accord na voilà. Man dem na xam nga limay wax quoi yow dem nga bercy waaw hein ñun ñep dem nañ bercy wayé li nek ci bir xolam la wax deug la d'accord deug la est-ce que ci sa bir carrière mën nga ko ambitionner dès maintenant ndax mën na nek sa ambition dès maintenant et puis même sax lu ko raw pap bien sûr am nañu ambition yu upp yoyu mais chaque chose a son temps lu jot rek day yomb sama mam da nan wax nan tep tep mo gën yuret deug la donc nañu def ndank ndank rek pas à pas tabax sa bâtiment da ngay tek ay briques ndank ndank bo démé nak ba mu lèr léné tek nga xam nga li dess nga yégalé ko mais carrière lañu am té carrière mi ngi melni commerçant bi nga xamné dafa yoré magasin sa yu xey dem jaay bu ngone mu tejj man na jaay jarle man na jaay lambale donc fans yi xamna sen yene ci man mais lu jot yomb liguey rek mo am solo deug la pap ñan ñoy challenger yi challenger roplan ngay naw lu ci djublu ci biir spectacle bi kérok parce que nak liguey génération consciente dafa feñ fofu ci harmonie ci synchronisation ci manam musique bu jaar yoon bu teggu te kenn du def manam fausse note ñep andando waaw lolou liguey bu yag la bo xamanteni yag nañ ko sos diko liguey man ak groupe bi donc ñuy teju di jouer surtout lu bari di jouer ci boîte yi même bu ñuy jouer amul nit sax dañuy préférer jouer def ko répétition parce que groupe
il faut que muy tourner lu bari ñuy minanté harmonie ku ci nek di jox sa morom feeling bu ko défé après dañuy déggo mi ngi melni équipe de football bo xamné dañu yag football buñu nekk ci terrain dañuy déggo donc lolo waral leg leg sax gaay buñu jouer vraiment duñu am problème yoyu mais téwul aussi ba légui ñi ngi nek di gëstu di jang di gor gorlu di xol pour vraiment chaque jour ñu gëna améliorer suñu musique challengeur nak mom challenge la parce que nit ku nek ci aduna rek peut-être dunu nga lo xamné bëgg nga ko def challenge wala bëgg nga don challengeur soit bo nek ci dara il faut am ñu né dina dem il faut am ñu né du dem amna ño xamanteni nak li ñu gëna bëgg moy buñu nekké ci mbir am ñi né du dem ñomit ñu gorgorlu baña wax ñane du dem ñu gorgorlu pour lolu jëma dem donc té wayumako pour man mais dama ko way pour képp ko xamanteni rek bëgg nga don challengeur ndax morceau la bo xamanteni ñima ci solliciter bëgg ko dafa bari trop pap amna jaar jaar bo xamné bu may dégglu challengeur vraiment dafa am lu may def donc morceau la bo xamanteni dama koy bokk ak gaay yépp diko bégué quoi man aussi ñu dal di nak dik ci li nga xamni mom modi digënté Pap Diouf ak la banlieue digënté Pap Diouf ak Pikine Guédié Way Yeumbel Cœur Massar Ginaaw Raay digënté Pap Diouf ak ñeuf nga xamni mom modi Rufisque digënté Pap Diouf ak la nga xamni mom modi banlieue bi yépp banlieue bi yépp Pap Diouf dafa am lo xamni daf koy def ak ñom jappanté ak ñom di safonté ak ñom di and ndok ñom sa suné di liggéey ndok ñom dal di nak way banlieue bi wa banlieue bi jël way wi def ko sen boss Pap Diouf ak génération consciente le grand bégué sakal na banlieue bi place ci bir xolam ñu xol banlieue té délu ci wat Thank you.
Génération consciente, le grand bégué, le grand théâtre. Mais dafa melni dafa am ay xalé yo xamni togu ñu ba fin hein. Wa mais seigneur ma tangone xalé dañ doon bégué nak. Dañ doon bégué. Ñom non lañuy def Nirvana, non lañuy def Madison, non lañuy def Just For You. Ndeysane. Wa ñom suñu public lañu wax deug Yalla di ñu bégué. Ñu nit ñu leen di bégué. Wa di waxtaan nak chaque soirée non lay démé. Ndeysane. Bala ñuy dugg ci li nga xamni mom modi banlieue bi. Tay ji ci qualité gi est-ce que da ngay jouer ji? Tay wa tay mom ma ngi Just For You. Tay mom Just For You lañu joxé ndewënal gi may won ak sama xarit yépp ñew sol seen yéré olof ñew tok ci table ji jakarlo ak ñun vraiment di bégué ah kon kay pa buñu paré dañuy andandor non yow duma la fi bayyi dama lay yobalé dañuy andandor té buñu paré bu suba inshallah rabbi jurbel la la jëmé xam nga jurbel nak dañ fa gëj pa boma diré ni dina metti non grand bégué lañuy toxal suba yobbu ko jurbel inshallah kon jurbel paré dé ñi ngi ñew dé damay taggo en direct ñu bayima bayi nañ ma bay nañ ma non sa wax dalay bay ñu and légui dem Just For You suba ñu and dem Djourbel ma la wax lolu tax mi ngi won ci banlieue bi ci kérok ci grand théâtre ñu gis mu am sympathie am andando am jappanté am bokk nday am bokk bay tay ñu gis banlieue bi nek ci ay jafé jafé yu tar lan le pape Diouf di yëk ci inondation yi ak ci jafé jafé yi nga xamné mo nek ci banlieue bi tay waw diko metti lu rek
d'ailleurs di jale ñi nga xamné sax sen bakkan rotna ci inondation yi xam nga né nak ñun xam nañu li inondation man xam na ko parce que dundou nako yag na ci xex def na ci lu bari social bu bari ci inondation bi ci mujju rek moy il y a 2 ans man ak yow ak le président Gakou ak monsieur le ministre du sport ak Sara Cissé vraiment suñu papa Aladji Mansour Mbay ak maire yi nga xamanteni ñom ñoo nekkon benno sigil Sénégal defon nañu ben téléthon bu mak dajale 98 millions jox ko plan Orsec ak Balla Gaye le lutteur sama frère jogé nañu manam dem nañu bir Guédié Way bups ci banlé bi kër yo xamné ndox mi da ko nangu ba jaan lañu fekk ay jaan lañu fekk ci kër yoyu ñoñu nga xamné sen wa kër ñak nañu sen kër ndax ndox mi ñu ñoo fekk ño xamné ci bir ndox mi lañu dëkk fébar ñu def téléthon bi dajalé 98 millions jox ko plan Orsec donc gis nga ni affaire bi gëna compliqué et je pense que matul sax ñuy xaar gouvernement parce que ñun la suñu gox na ñëpp jog na ñëpp jog encore une fois banlieue bari na ay bonne volonté banlieue bari na ay artistes bari na mbeur ya nga fa lutteur yi champion ya nga fa footballeur ya nga fa musicien ya nga fa technocrate ya nga fa donc pour man bu ñëpp jogé tay moto pompe suma sañon tay manam moto pompe yi ñuy jaay mu gëna am accessibilité pour nit ñi mën ko jënd donc compliqué wul pour man dañu wara bolo même bu jaré ñuy défar ben morceau out nuñ ko tuddé képp ku dëkk banlé nga xamné borom tour nga ñëw fekk suñu bokk ci ñu def ben morceau amul morceau way ak yoy ñi way kat yi nañu way mbeuri nañ ci wax rappeur yi nañ ci wax ñeneen ak ñeneen yi nañ ñëw ñun ñëpp ñu bolo def ben single tuddé ko banlié soit xawma nan lañ koy tuddé ñu jaay ko buñ ko jaayé def ben concert recette yi ñu jël ko jëndé ko encore ay moto pompe mais pourquoi pas benen téléthon parce que ben taw mo tawagum ben taw mo tawagum mais bu tawé ñett yoon musiba naru lay da fay ñëw mais man fimay wax ak yow ni moment bi may wax ak yow ni mais sama kër mënuma fa duggu ndax ndox fim nek ni donc da ngay gis ni que mbir la mo xamné ñepp la laal donc il faut ñu jog ñun dé paré nañu pour défar ben morceau ak ku ci mëna japp nak autorité yi ñing may dégg gouvernement bi aussi ñing may dégg soxla nañu ñom ñu japp ci ñu nit soxla nañu ñom it soxla nañu pour ñun ñu ñew jappalé len parce que nimbal na ca fekk loxol borom donc muy lutteur yi ñom Balla Gaye Eume Sen Modulo Momendaw Tyson ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñi ngi may dégg chanteur yi musicien yi nekk ci banlieue bi ñun ñëpp nañu bolo yow Boubacar banlieue nga dëkk président Gakou banlieue la dëkk monsieur le maire Pape Sagna Mbaye banlieue la dëkk ak ñeneen ak ñeneen mais ñu bolo defar ben single proposer leen ko ñu jaay ko defar concert bu mag li ci rousse mais ñu jëlé ko ay moto pompe je pense que ndëgëm année bobu lañ ko def am 98 millions té man rek mako def je pense que ñun ñëpp buñ ko défendowé war nañ mëna am ben 500 millions wala 600 millions bu ko défé mais dina jur dara dinañ mëna xex ak inondation bi dëgg la papa lolu ñukoy rafetlu bu baaxa baaxa baax di ay idée yo xamné mi ngi juddoo ci plateau bi fi nga xamné mom modi suñu plateau bi ñi def tay ji ci korité gi di rendez-vous bi nga xamné mom lañuy jox artiste sénégalais yépp képp ko xamné defati nga événement bu mak da ñu ñëw and ndok yow ci sa événement ba nopi buñu andandok yow sa événement ba paré dundalat événement bi ndaxte nak artiste bi bu nekké ci vivre événement am amna lo xamné lu bëri lo xamné mom ci bopam du ko gis mom ci bopam du ko mëna ragné ñu permettre ko mu gisat ko ragné ko dund ko partager ko ak ñun fi nga xamné mom modi ci plateau bi pap dafa am ben morceau bo xamné dafa jouer lu bari bari ci sa carrière di ben du titre sax titre album tuddu partira partira delu ci kérok ci grand théâtre mu melni da fay sawga genn ñu dund ak yow partira bayyi la nga xol ko ak sa yek yek ñu delu ci wat ci partira grand bégué grand théâtre yekete la wata kaw est ce que ça va
tay demé ñu may la visa Viviane ak limuy ñak jot yépp ak limuy nek actuellement aux États-Unis mo ëpp limuy nek Sénégal wayé téréwul dafa jël avion ñëw wiss la lolu naka la démé ak lan moy sen relation ba mu dag lépp limu doon def ñëw wiss la waw Viviane dama koy remercier d'abord limuy def daf mo mësa neex muy woy kat bo xamné non seulement waxuma sax talam mais registre bi mi woyé dama ko sentir. Donc benen bi aussi muy talibé donc nuru mam diaro biñ ko dippé bima ko wowe pour inviter ko wax deug yalla daf ci deug lol donc parce que même budul dara buy teug soirée leg suma jéwul damay dem fekki ko soit nirvana wala fu meuna don partager mom ay moments yu bien momit leg bu deful dara bako ko jotam may day ñew samay soirée donc ñu am vraiment relation bu rafet lolo waral bes bi nga xamné ni bes bu magal ci sama bes ma inviter ko donc momit mu baye lepp parce que xamné ni jamono yi xatna lool ndax limi yëngu ci côté Amérique vraiment côté international bi mi ngi def ay djégo yu bari difa représenter réewam donc ñukoy féliciter diko ñaanal wax deug yalla raay yi gëna bari ndax Viviane lu mu am mérité nako mën na limi def gëmna liggéey té aussi talibé la kérok momit gis nga bi mu ñëwé yaqku dara ci bës bi kérok néna ko yow bës bi do ci deux pièces yow bës bi ñetti abdu nga ci ndax dafa ñëw vraiment public bi contane té loolu moy spectacle vraiment mu ñëw ñëpp bék mu woy lu neex ñëpp contane manit ma contane vraiment Viviane merci quoi
ñu dal di koy xol té del ci wat Dabara!
Thank you.